Encore une fois ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay fii ci sunu label TV ci jàmm ak salaam di ci profito di leen di ñaanal une bonne semaine en tout cas et aussi di féliciter en même temps suñu champion d'Afrique donc les Lions les Lions de la Teranga en tout cas le mois de février nous porte bonheur machallah et que ça puisse continuer ainsi di leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen di teewlu émission sunu kaay émission bi ngeen jël def ko ci seen xol comme ni ngeen jëlee donc sunu label TV def ko ci seen xol puisque donc nit ñi wax rek sunu label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy l'impôt ni ko suñu maam yi doon oowee ñu koy woowee donc les impôts ci nasaraanu dëgg waaye ñu olofal ko l'impôt bi voilà ñu nax ci ànd ak ki nga xamante ne mooy monsieur Papis Demba Baldé di fiscaliste ak chroniqueur yi di jëlu ak la oreille monsieur Baldé nuyu naa la. maa ngi lay fay Fatou. donc di am mbégte loolu ñëw sa émission bi. comme ni nga ko waxee di féliciter suñu Lions yi. wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax. parce que boo xoolee ren dañoo def loo xam ne amul benn réewu Afrique bu ko mës a def. donc am triplé maanaam Coupe d'Afrique daaw tey mooy anniversaire bi maanaam. donc am nañ cadeau bu baax. am coupe bi succès bi aussi. plus CHAN bi. loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax. duñ fàtte jigéen ñi. donc duñ fàtte jigéen ñi di leen nuyu bu baax aussi. qui ont aussi récemment gagné un trophée. voilà ok merci beaucoup Papis la oreille. waaw ñu ngi ziar bu baax suñu mbokku téléspectateur suñu label TV yi di amaat mbégte rek ak contentement jàkkaarloog ñoom rek saa su nekk rek ci seen chaîne bi nga xamante ne macha allah moom la Sénégal ñëpp bëgg muy ziar suñu gan gi bu baax a baax di ko dalal ci jàmm. di la ziar bu baax di la ñaanal kendalug jàmm incha allahu rabbi di ko ñaanal suñu mbokku téléspectateur yëpp tey ñaanal ñëpp rek am jàmm tey wax aussi tamit suñu Lions yi ndam li yàlla na leen jëg te ñu yàgg ko jël incha allahu rabbi tey nag moom bis bu spécial la par rapport ak bi ñu ko jëlee woon daaw heure bi daaw tey moom 1 an je pense que tey jii ñi nga xamante ne am nañ ci souvenir bu rafet aussi tamit defe naa ni boobaak léegi kenn ku nekk yaa ngi préparé ne suba damay ngénte donc nag yal na yàlla defal ñëpp jàmm ci sportif yi footballeur basketteuse ñëpp rek fu waay mën a dem di wuti nam rek yal na la ko yàlla may ci ni mu gënee incha allah ayca di jëlu oui Fatou. oui waroon nga ñëw ci plateau bi nag ndax man sa tout blanc njaay bi moom tey moom gis naa ne jàmm laa pee nga woote xëy na da nga kontaan. xëy na da nga kontaan. non mais moi je suis toujours content. tu es toujours content. Ah, bien sûr. et tu t'habilles comme tu te veux. je me sens. kon baax na. ah mais bien sûr. merci en tout cas lundi ñëpp dañuy sonn mais yow tey tu es de bonne humeur hein. tu as la pêche comme on dit. merci beaucoup Fatou merci beaucoup monsieur Baldé merci beaucoup Ourey nuy Sénégalais yi ñu seetaan partout di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom Fatou suñu kaay moom Sénégalais ñoo ko yelloo di leen remercier bu baax a baax Fatou week-end bi passé Fatou maa ngi lay dégg waxal ay ca wala nga bëgg mën naa la waaw di jëlu weekend bi passé dama demoon Somono da nga demoon fan Somono fii Somono fii Somono waaw Somone di jëlu Somone waaw voilà merci Somone am ku ma interpellé dafa ma gis rek après mu interpellé ma mu ne ma grand ça va ma ne ko ça va bien xame naa la ma ne ko fan mu ne ma ci benn télé buy naan sunu label TV ma ne ko effectivement après voilà mu ne seen émission sunu kaay vraiment ñu ngi koy suivre man personnellement du ma raw chaque fois maa ngi koy suivre bu baax a baax ma xam ni Sénégal yi ñuy bàyyi xel ci émission bi Fatou amuñu seen fay di leen remercier bu baax a baax di kontaan ci ñoom ak diaspora yi nekk bitim réew Sénégal yi nekk bitim réew di leen remercier bu baax a baax di leen féliciter parce que émission bi moom duñ ci rek benn yoon ñu koy seetaan du début à la fin di leen jaajëfal bu baax a baax Fatou. di jëlu xam nga lu ma jeexal xanaa nit bu tasee ak yow sax ne la xam nga dama la gis ci télé
genre yow noonu est-ce que doo jéem a jaay kii ne ko non xëy na sama seex la wala non du man da nga jub mais automatiquement rek nga ne ko effectivement. mais bien sûr ba nga siiw de. waaw mais lu nekk ci man la léegi lu may ay sama frère la wala jaawale non mais lu may non mais pour lan. li mooy problème man je ne suis pas ça boo ma ne xamee naa la ma ne ko man dama lay laajte fan nga ma xamee. télé nangam suñu label wala télé fan nga ma ne la waa effectivement c'est moi et après. effectivement c'est moi léegi non du man est-ce que jaawale doo jéem a kii tuuti sax ne non genre non da ngay afficher carrément monsieur Balde nag ku bëgg a siiw a ngi nii. non du afficher gradé c'est moi. donc daa mel ni ci showbiz bi la nekk. ci showbiz non du showbiz c'est moi donc je pars directement di man la après voilà. mais il faut que wiiri non est-ce que du sama cheikh wala affaire yooyu jaay gros do wala jaay sow bi nii non. di sow ça sert à quoi. xam naa la fan la sunu Label TV waaw man la. yow la waaw man la c'est ça. D'accord merci Didier en tout cas di la jaajëfal aussi di jaajëfal téléspectateurs yi ñu suivre comme ni nga koy waxee à travers tout le monde entier et d'ailleurs sur cette lancée là Didier Lou dañuy commencer par un message boo xamante ne monsieur Guèye je pense que yéen a ngi fàttaliku monsieur Guèye bi ñu fi invité woon di bokk ci union donc des parents élèves et étudiants du Sénégal moom moo ma envoyé benn message bu fekkante ne jàppandi na Bill si tu peux nous faire passer donc le message du ministère de l'Éducation. Donc ñu gis ne ministère de l'Éducation moo génnee communiqué bi et que suñu benn invité en tout cas bu tudd monsieur Cheikh Tidiane Guèye moo ma ko transféré di ma xamal ne que émission bi ñu defoon sur l'éducation en tout cas a eu des effets et que y a un communiqué qui a été sorti et que dañu defaat donc la révision de tout ce qui est des programmes concernant le préscolaire élémentaire moyen secondaire sur l'éducation de base donc des jeunes et des adultes parce qu'il y a 2 semaines de cela monsieur Baldé on parlait vraiment de l'éducation voilà de l'éducation sur toutes ses formes que ce soit à la maison que ce soit à l'école au niveau de la société mais surtout aussi fi nga xamante ne mooy ci daara yi et je pense que c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd puisque un communiqué a été sorti et monsieur Guèye voilà s'en est réjoui transféré ma ko et puis en même temps souhaité wàllu ñu donc bonne continuation et surtout félicitations pour nous dire que on est suivi et que suñu émission bi am na solo nit ñaa ngi ciy bàyyi xel et que à travers cette émission-là beaucoup de choses peuvent changer surtout et dans tous les domaines kaa yaa ngi noonu daal ñun daal dinañ ko teg ci table yi ñi ko étudier ko ànd ci ak ay spécialistes ñu indi ay solutions maintenant nag à qui de droit mu jël ko appliquer ko n'est-ce pas voilà donc Didier Lou juste rek pour consolider la ci li nga wax par rapport ak émission bi bu la neexee ne man la de parce que temps yi moom yaa téye buzz bi sunu kaay yi n'est-ce pas d'accord nga ci voilà vous vous rappelez de monsieur Guèye monsieur Guèye tu te rappelles de monsieur Guèye bi ñu invité il y a 2 semaines voilà donc bokkoon donc ci union des parents et élèves et étudiants donc du Sénégal voilà moo ñu envoyé message donc di réjouir aussi ci li nga xamante ne émission bi ñu defoon par rapport donc à l'éducation di ñu ñaan nag à chaque fois ñu ciy wax parce que peut-être à force d'y parler beaucoup de choses donc vont changer sur la donne parce que comme on dit l'éducation vraiment est une en tout cas un secteur très important ci li nga xamante ne moom mooy dans une société monsieur Baldé n'est-ce pas donc voilà ñu bàyyi kii bi déroulé jusqu'à la fin ku ko bëgg a lire après rek boo si tapéwaatee di nga ko mën a lire à tête reposée et ça a été fait le 3 février 2023 effectivement donc après notre émission et voilà message bi ñu bàyyil Fatou je te transmets ce communiqué Bill dindi na ko mais bon c'est pas grave voilà Didier Lou léegi nag dañuy wéyandi la oreille ci li nga xamante ne donc moom mooy les impôts comme niñ ko waxee ci wàllum salaire yi monsieur Baldé mais balaa ñuy yegg ci salaire yi bëggoon nañ xam nag naka nga mën a définir lan mooy l'impôt Fatou merci beaucoup ci question bu am solo bi parce que bu ñu naree wax ci impôt bi l'impôt dafa nekk loo xam ne benn genre prélèvement loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di yëngu wala di yëngal xam nga nekk ci activité
wala am activité yoo xam ne yow yaa ko moomel sa bopp da ngaa war a fay l'impôt l'impôt nag maanaam obligation la boo xam ne benn genre natt la bu ñuy joxe pour participer ci budget état bi donc loolu mooy l'impôt l'impôt nag dafa am ñaari façon yoo xam ne dafa am l'impôt boo xam ne boobu la ñuy woowee impôt locaux impôt d'état direct yoo xam ne yooyu bu ñu ko jëlee maanaam ci gafaga nguur wi lañ koy yóbbu am impôt yoo xam ne dafa tudd impôt direct locaux impôt yooyu nag bu ñu ko jëlee maanaam ci gafaga kii collectivité territoriales yi lañ koy yóbbu maanaam ci communes yi ci mairie yi am na impôt yoo xam ne mooy impôt synthétique impôt synthétique yooyu nag yooyu lu tax ñu woowee ko synthétique parce que bu ñu ko recouvrer ba pare dafa am pàcc boo xam ne ci gafaga maanaam budget état bi la jëm beneen bi dem ci budget collectivité territoriale yi donc Fatou lii la mënoon andi ci li nga xamante ne mooy lépp moom la ñu mën a définir impôt bi. impôt bi xanaa looloo tax léegi gars yi boo leen ne bu ñu déggee ay yenn njombe yi ci état yi ñu ne suñu xaalis la ñuy fooye. waaw loolu la parce que waaw seen xaalis ñëpp daal. genre comme ni ma ko waxee rek benn genre natt la boo xam ne sénégalais bu nekk war nga en tout cas fay l'impôt. obligation la c'est une obligation. c'est un devoir. voilà lu ñu war a def la. lu ñu war a def la effectivement. mais nag dañuy gis ne des fois gars yi moom dañuy kii de. waaw loolu du ñàkk. xam nga ma joxe benn exemple. américain xam ne États-Unis ñoom ci seen dund ñaari mbir moo leen reer. benn bi mooy ñoom xam nañu ni dinañ dee. deuxièmement moom xam nañu ni dinañ fay l'impôt. loolu moom leer na leen. loolu moom leer na leen. donc en fait dafa nekk loo xam ne. pour man genre jaamu yàlla la quoi. fay l'impôt genre jaamu yàlla la. parce que boo ko joxee. c'est pour nga permettre état bi def liggéeyam. maanaam xaalis bu ñuy joxe noonu nekkul xaalis boo xam ne dañ koy denc xaalis la boo xam ne bu ñuy fay fonctionnaire yi. xaalis boobu lañ leen di fay. bu ñuy def tali yi xaalis boobu la ñuy jël def tali. da ngay dégg léeg-léeg état bi emprunté na leb na xaalis. des fois chaque fois des fois politiciens yi dañ koy wax. état bi leb na nangam million wala nangam milliard. mais xaalis boobu ñun ñoo koy fay. ñun population bi impôt bu ñuy joxee. impôt boobu la ñuy jël fayee ko suñu bor. donc gis nga ni l'impôt. daal fay ko dafa nekk loo xam ne lu war la. citoyen bu ne da ko war a def. pour véritablement mun a demale réewam ci kanam. mais citoyen bi nga xam ne mu ngi liggéey. wala même bu liggéeyul. même bu liggéeyul parce que xam nga administration fiscale. mu ngi ci def liggéey bu am solo. parce que bu fekkente ne par exemple yow da ngay liggéey xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. boobu dañuy def nu ñu tudd retenue à la source. maanaam si sa salaire. foofu la directement la ñuy dagg sa l'impôt. mais am na loo xam ne nag aussi comme li ma la waxee rek. volonté la citoyen bu nekk dafa war a fay l'impôt. yow xam nga ni de yaa ngi yëngu ci dara même bu fekkente ne nekkoo salarié. dafa am impôt yoo xam ne dañ ko jégleel ay ñu néew doole yi. ñu néew doole mooy impôt ñu tudd contribution globale unique ak contribution globale foncière. ñaari impôt yooyu noonu pour loolu la. par exemple benn maire buy jaay caaf par exemple. wala bu am table am. kooku mun na dem fay l'impôt. nekkul loo xam ne comme ni la ko waxee rek. c'est comme si par exemple yow Sénégal fii bëri na. kay da ngay joxe xadiya. mais boo koy def kenn du la forcer. nga dem def ko. mais da ngay yéene joxe ko parce que comme ni ma ko waxee rek dafa war a nekk loo xam ne jaamu yàlla la. donc yow soo bëggee participer. maanaam ci réalisation réew mi da ngaa war a génne joxe. donc loolu moo tax. ma ne la salaire nekk salarié wala bañ a nekk salarié bu fekkee ne yaa ngi yëngu. di yëngal. donc da nga war a fay lii di l'impôt. lii di l'impôt mais maanaam quand boo liggéeyul nag du tout c'est-à-dire tu es chômeur li ñu naan chômeur. loolu foofu moom l'impôt wàcc na la. waaw xam nga nguur gi. du la teg loo xam ne mënoo ko. effectivement képp kuy fay l'impôt. maanaam ni ngay fay l'impôt ci en fait day fekk mën nga ko. bu fekkee ne mënoo ko nag. loolu nguur gi di la teg loo xam ne mënoo ko. c'est en fonction de li ngay gagner aussi nguur gi di nga fay loo xam ne. du la gaañ. voilà.
D'accord donc DJ Lou la oreille mën ngeen intervenir à tout moment de bu fekkante ne aussi vous allez dans le même sens que monsieur Baldé pourquoi pas. waaw mais dans bon. le sens contraire aussi mën ngeen joxe seen argument. am na solo parce que defe naa ni citoyen bu nekk rek war nga mën a bu fekkente ne yaa ngi yëngu ci dara man sax loolu laa foog bu fekkee yaa ngi yëngu ci dara nekk ci réew bëgg sa réew avancé war nga mën a fay impôt. parce que devoir la boo xamante ni nit ki daf ko war a respecter. daf ko war a teg ci yoon. bu dee da nga am dara nga signaler ko bokk ci ñi nga xamante ne da ngay participer ci sa réew. parce que defe naa ni participer ci sa réew bokk na ci bu ëllëgee boo mënee taxaw di ñaxtu ñu mën laa déglu. mais doo fay impôt te buñ nee tey ji oto mbalit bi ñëwul nga xuloo te loolu ci impôt lay jóge buñ nee tamit tali bi setul nga ni lu tax tali bi setul ci impôt lay jóge buñ nee facture courant ak ndox lan moo tax coupure yi du bari am na benn problème boo xamante ne mi ngi am ci électricité bi bon mën nañ ni xëy na tamit bu fekkonte ne ñi ngi fay impôt lu mat amaana problème yooyu mënoon nañ ko bañ a am parce que nee nañ réew bu dee am na pétrole am gaz moom bu fayul impôt mën na ko bañ a yëg mais réew moo xamante ne amul pétrole amul gaz rawatina ñun suñu réew yi nga xamante ne peut-être commencé wuñ ko li nga xamante ne exploité je pense que bu ñu fayee li nga xamante ne mooy impôt ci yoon rek suñu réew mën na naat suñu réew mën na jëm kanam en même temps kenn ku nekk di citoyen ci biir réew mi mën nga ciy gis sa bopp donc fay impôt dafa war ci kenn ku nekk rek koo xamante ne yaa ngi juddoo ci réew mi am fi bulletin de naissance di liggéey ci biir réew mi je pense que loolu yoon la. Effectivement. DJ Lou. Oui merci beaucoup Fatou merci dégg naa monsieur Baldé lu mu tekki ci impôt et c'est très important comme li nga wax rek impôt dafa am solo trop nit ñi fay ko mais on est dans un pays boo xam ne man dama am problème de comprendre ban pays la ñu nekk parce qu'on voit que comme lu ma wax rek impôt c'est obligatoire booy liggéey moom wala boo amee entreprise foo mu yëngatu leneen moom c'est impôt c'est obligatoire mais on voit que dans ce pays là fu ñu nekk nii am na pàcc yoo xamante ni dañuy fay impôt am na pàcc yoo xamante ni duñu fay impôt est-ce que loolu jaadu na ci réew mi man loolu laa ko bëgg a laajte loolu lan la ci xalaat moom. est-ce que jaaduwul. waaw. est-ce que jaadu na maanaam pàcc yi nii ñii fay impôt ñii duñu fay impôt alors que bi nga sa wax ji sànq da nga ne impôt c'est obligatoire bu amee entreprise wala yaa ngi yëngatu fi liggéey impôt moom c'est obligatoire da nga ko war a fay mais on voit que ni y a certaines ñii fay ñii dul fay impôt est-ce que loolu jaadu na ci réew mi. d'accord DJ Lou di la remercier ci question bi mu nekk question boo xam ne question bu am solo la. xam ngeen fii ci Sénégal. administration fiscale maanaam DGID mu ngi def liggéey bu am solo ñun système fiscal bu ñu am c'est un système déclaratif maanaam boo naree fay impôt administration fiscale jox na la sañ-sañ nga dem def say déclaration nga ne man lii laa war a fay ci l'impôt waaw loolu maanaam administration bi da lay mettre au devant loolu nag boo ko demee nga yóbbu ko ci administration bi ñoom dinañ xool mais bu ñu xoolee du ñu yem ci loolu loolu dina leen may possibilité ñu jël li nga indi comme déclaration ñu dem ci sa par exemple entreprise xool ndax yow li nga déclaré ak li nekk ci sa entreprise ndax loolu moo dafa maanaam day am contrôle daal très bien loolu nag bu ñu ko defee ba pare bu fekkee ne dafa méngoo ñu dem nga ñëw fay bu fekkee ne méngoowul nag boobaa nag dañ lay sanctionner au même titre que ñoo xam ne dañoo war a fay l'impôt def seen déclaration defuñu bu ñu ko deful administration bi dinañ leen sanctionner maanaam envoyé leen lu ñu tuddee ATD maanaam dañ leen di taxer d'office bu fekkee nag yow dangaa defoon sa déclaration aussi mu méngoowul ak li nga indi ci impôt ñoom bu ñu defee seen vérification bi contrôleur impôt yi bu fekkee ne méngoowul boobu tamit dañ lay sanctionner boo xam ne dem na bi 25% ba 100% lañ lay sanctionner maanaam boo waroon fay 100 000. voilà par exemple la ñuy joxe. fayoo ko ñoom bu ñu ñëwee. dañ lay ça dépend dañ lay sanctionner. ci li nga waroon fay dañ lay sanctionner 25% à 100%. waaw d'accord mën nga fay 125 000. ba 200 000 très bien d'accord. voilà ok au lieu nga yem ci 100 000 bi nga naroon a fay. voilà c'est ça. mais est-ce que contrôle bi mu ngi jaar yoon par rapport ak ñi nga xamante ne supposons am na ñoo xam ne peut-être mën nañu tabax benn affaire te déclaré wuñ ko. naka ngeen di gëstoo loolu ba xam ne que kii am na ko investir koo xamante ne fayul. waaw xam nga comme ni ma ko waxee rek ñu bëri dañuy jéem a détourner comme bon Sénégalais voilà mais
état bi mu ngi def ay jéego yu am solo maanaam ci digitalisation bi ñu ngi jéem a simplifier affaire bi paiement bi par exemple yow Fatou yaa ngi yëngu di yëngal donc boo fayee soo naree fay impôt dañ koy boole est-ce comprendre maintenant contrôle yi ngay wax noonu chaque comment dirais-je chaque par exemple boo xoolee ci Dakar bi par exemple chaque département wala presque ay services fiscaux bëri nañ fii boo jëlee par exemple Dakar fii am na Ngor Almadies am na Pikine am na Guédiawaye am na centre service fiscal bu nekk day en tout cas am ay contrôleurs yoo xam ne dañuy dem ci terrain bi souvent di xool am ñoo xam ne nag aussi c'est des citoyens boo xam ne par exemple boo nekkee fii nga gis koo xam ne kooku fay l'impôt te nga xam ne carrément que am na loo xam ne mën na ko fay impôt mu ngi gagné bu baax a baax mais déclaré wul am nga possibilité dénoncer ko. yu boo ko defee dénoncer ko monsieur Baldé parce que des fois boo xoolee. ci loolu kaa lay doon de. non loolu ci douane bi par exemple. da ngay dégg ñu bëri par exemple dénoncer ay ñii di fraude. ñii di fraude ñoo xam te ne ay citoyen la. ay citoyen lañu. di fraude. mooy ñi di fraude ci àll ba. nga dem par exemple Gambie jënd fa ay marchandises. war a ñëw ba ci douanier bi war a fay say nga jaar ci cordon douanier bi war a fay li nga war a fay. nga jedd donc am na ñoo xam ne des fois gis ay ñoo xam ne ay civil la ñuy doon ni boo leen gisee nga foog ne ni ñii ay kii lañ mais mën nañ dénoncer. mën nañ la dénoncer donc l'impôt bi tamit noonu la. maanaam tey jii nii bu ma gisee di jéelu war a fay impôt. voilà impôt am naa sañ-sañu dem léegi su boobaa fan lay dem non mais sooy dénoncé mën nga dem ci comme ni ma ko waxee centre service fiscaux yi rek man leen dama gis di jëlu bëri xaalis poste gi fees dell te fayul lempo damaa nekk fii di la wax ne tey jii nii boo fayul lempo yow am naa sañ-sañ am naa droit bi dem boole la ne di jëlu poos yi fees nañ dell. d'accord waaye fayul lempo. d'accord waaw journaliste convert man li ma ko bëgg a laajte mooy actuellement nii. au Sénégal monsieur Baldé. La corruption dans l'impôt. Vous êtes sénégalais et vous êtes fiscaliste. Hein? Ok, la corruption ici au Sénégal, la corruption dans l'impôt ici au Sénégal. Est-ce que c'est normal étant qu'un pays qu'on appelle nous voulons développer, nous voulons changer, nous voulons développer, nous voulons atteindre à un certain niveau. Nous savons li xew ci réew mi bi lépp cher, voilà, les difficultés que les populations rencontrent. Est-ce que c'est normal à ton avis? En tant que jeune Sénégalais, la corruption dans ce pays-là? Bon, corruption bi ngay wax au niveau de parce que boo waxee corruption da ngeen di foog ni administration fiscale bi la. moom la ñuy corrompre. Mais man yaakaar naa ni loolu bu fekkee ne amoon na mu ngi wàññeeku. parce que ay jeunes la yoo xam ne. comme man comme yow. ñoo xam ne dañoo bëgg réew mi. donc képp koo xam ne nekkoo si yoon dañ lay wax. dañ lay teg si yoon te administration bi macha allah seen traitement baax na donc ñoom soxlawuñu di luubal xaalis wala di détourner xaalis nag man personnellement man loolu laa gëm quoi loolu laa gëm en tant que comment dire ñu leen xam tuuti xam naa ne dañoo nekk ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi def jéego bu am solo. non mais attends monsieur Baldé yow li nga gëm nii d'accord je suis entièrement d'accord avec vous mais yow est-ce que yow li nga gëm est-ce que keneen loolu la gëm c'est ça le problème. yow li nga gëm est-ce que yow li nga gëm teg ko ci yoon bi xam nga teg ci yoon bi sa liggéey nga gëm est-ce que ñëpp loolu la ñu mel parce que si ñëpp loolu la ñu mel on ne parle pas de la corruption ici au Sénégal mais est-ce que ñëpp loolu la ñu mel parce que am na ñoo xam ne seen intérêt lañ fi nekkal donc mën nañ jaar ki suuf lan laay jaaral ki suuf pour ma am li ma bëgg donc voilà donc yi ci des moom voilà mais yow vous moom d'après ce que vous avez dit vous êtes juste donc yéen Sénégal ngeen fi nekkal voilà la jeunesse vous voulez le changement de ce pays mais est-ce que tout le monde est comme vous c'est ça le problème si c'est le contraire donc léegi est-ce que doo ko bàyyi tamit bu tontu la léegi bàyyi ko bu tontu la xam nga lu tax ma wax loolu ci fu wóor laa ko teg parce que ñu ñuy recruter comme contrôleur wala comme inspecteur impôt et domaine dañoo jaar benn école bu mag boo xam ne ENA la plupart du temps ñooñu seen formation dafa màcc macha allah te ñooñu lu tax ma ne dem gëm naa ni ñooñu du ñu sàcc xam nga lan moo gën a yomb actuellement maanaam ñii di détourner si ñooñu la ñu wax
ñii di détourner parce que imagine benn contrôleur bu fekkee ne ñu ngi jëfandikoo ak benn contribuable mais du benn contrôleur moo fay dem bu ñu demee tamit lépp lu ñu fa am dañ koy indi ci seen patron bi donc ñooñu yëpp mënuñu nekk ay corrompu waaw mënuñoo nekk déedéet donc moo tax ma ne man damaa gëm ni wax dëgg yàlla xaw ma lu doon am avant nag mais actuellement damaa gëm ni surtout ak digitalisation bi man da ngay dem léegi nga avec les plateformes DGID bi wax dëgg yàlla man gisuma naka la fonctionnaire wala contrôleur mën a détourner foofu xaalis parce que contrôle baa ngi fi daal même bu fi nekkee tamit mu ngi wàññeeku loolu boo xoolee maanaam contribuable bi moo koy def tey par exemple comme ni ma ko waxee xam lan moo koy indi la plupart du temps ñoom bu fekkee ne sa déclaration bi conforme na maanaam bi nga yóbbu ci DGID ak boo loo xam ne moo nekk si sa entreprise bu fekkee ne méngoo na loolu am problème dañuy ñëw rek vérifier dem seen yoon mais bu fekkente ne li nga yóbbu fee ak li nekk si sa entreprise méngoowul dans ce cadre là lañ lay jéem a corrompre par exemple boo naroon fay 5 millions ñooñu ñu ne la mun naa fay 2 millions man ma jox la benn million bi nga dugal sa poche comprendre donc loolu noonu je pense que il faut que administration bi continuer di ci def ay sensibilisation ay jéego parce que nekkul yoon maanaam ñun lu ñu war a comprendre million boobu noonu la ñuy proposer en tout cas contrôleur bi million boobu noonu mënoon nañ ko dugal boobu ñu xam ne ni carrément lii ñoom ñoo ko moom mais lu ñuy jéem a corrompre kii di fonctionnaire bi loolu fonctionnaire bi rek lay bénéficier contrôle bi rek lay bénéficier wu donc man je pense que lii di corruption bi ñoom ñëpp ñoo ko nar a xeex danaka arrangé wul contribuable bi ça à un moment donné parce que yow li nga naroon yóbbu pour jox ko état bi mu mun a defar ay tali yi mun a defar ay xeetu men yoon noonu waa ay hôpitaux waaw yow xaalis boobu noonu nga jël ko n'est-ce pas nga jox ko benn nit pourquoi parce que tout simplement à la place de 5 millions tu veux payer 2 fay 2 millions après ngay xool ni nga koy corrompre loolu vraiment ñun ñëpp ñoo ko nar a xeex dafa am yenn ñoo xam ne dañuy jooy ñoom tout le temps ñoom nee nañ pourquoi état maanaam pourquoi mënuñu étaler maanaam sur 12 mois ñu koy fay di leen ko dagg par 10 000 mais da ngay xëy rek ñu dagg la 200 000 francs wala soit 200 et quelques wala soit 150 et quelques wala 175 alors que mën nañ ko def sur 12 mois étaler ko donc bu fekkente ne tey ji nga am prêt bancaire wala soit nga am loo xamante ne sa salaire rek la yam ñu xëy rek dagg la ko noonu loolu c'est un problème d'accord xam nga loolu je pense que ñu koy wax xëy na dañoo maîtriser wul kii bi tuuti parce que normalement salaire bu ñu koy fay impôt bi normalement c'est annuel mais dañ koo jéem a simplifier maanaam li nga waroon fay ci at bi bu ñu ko calculer man dañ koy étaler ci 12 mois yi. ci 12 mois yi. am na ñuy jooy loolu c'est par rapport au salaire. par rapport maanaam retenu à la source par rapport au salaire ba nga góor chaque bulletin su kii boo xoolee sa bulletin. di nga gis lu ñu fa dagg comme salaire. si kii bi sa bulletin. parce que man d'accord léegi nag voilà dañuy waaw ok vas-y. voilà c'est aussi. bon dañuy dugg xam naa directement ci kii bi. moo tax ma bëggoon def benn break rek ñu def page publicitaire. dellu si waat ci plateau bi gën koo mën a yaatal ci li nga xam te ne moo ñuy dese ci temps bi donc. ñu dem seeti page publicitaire bi ñëwaat. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements. Captation, spectacle, publi-reportage.
contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@alabeltv.com. ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay fii ci sunu label TV télé bi saf sénégalais yi cette télé bi téye donc buzz yi actuellement di jëlu ñu dellu si waat si plateau bi yaa ngi ak ñun. waaw d'accord ok donc tout à l'heure monsieur Baldé on parlait ci li nga xamante ne moom mooy la retenue à la source comme ni nga ko waxee ci salaire yi boo déggee salaire mooy maanaam ku liggéey ba weer dee ñu war laa fay sa xaalis du dëgg voilà mu nekk ci entreprise wala ci société wala ci nguur gi n'est-ce pas donc ñu bàyyi la nga développer ci impôt boobu noonu comme ni nga ko waxee woon ni nga ko tàmbali woon balaa may dugal page publicitaire d'accord voilà comme ni ma ko waxee rek impôt salaire yi maanaam revenu à la source la boo xam ne bépp salarié da koy fay comme bépp en tout cas citoyen dafa war a fay l'impôt te dafa am benn barème boo xam ne dañ koo def ci code général des impôts bi moo xam ne lépp loo xam ne day wax ci wàllum l'impôt dañ ko tënk ci code général des impôts wala article 172 173 174 mu ngi wax ñuy calculer en tout cas l'impôt boobu noonu. léegi man bu ma nekkee prestataire de service ci benn entreprise damay fay impôt. ngay fay impôt damay fay impôt léegi ma am benn salaire de 300 000. disons on va aller à l'exemple léegi foofu noonu man sama li ma war a fay impôt ñaata lay doon c'est un taux de. parce que xam nga loolu laa doon expliquer. donc kii bu nekk dafa am barème. barème am waaw. parce que boo xoolee code article 173 bi. maanaam dafa am barème de 0 à 630 000 ainsi de suite. dafa am aussi ça dépend aussi ci maanaam sa situation bi. parce que dañuy réduire salaire bi dañuy réduire impôt bi. bu fekkee ne par exemple yow célibataire nga. dañu la wax lu nekk da ngay fay dañu lay réduire 1%. bu fekkente ne par exemple marié nga 1,5%. dañ lay wàññil bu fekkee da nga am ay doom bu nekk 0,5 part la donc day dem ba mën nañu wàññi ba 5 part moo tax célibataires yi célibataires salariés yi lu ñuy fay impôt dafa diis si ñoom nañ wuti jabar kon nag nañu takki jabar voilà loolay cas bi célibataires yi dem leen takki jabar ndax seen l'impôt yi wàññeeku ñoom it moodu fas leen jom d'accord voilà donc dafa am loo xam ne à chaque fois maanaam dañuy def calcul bi te am na ay logiciels yoo xam ne léegi xam nga digitalisation lañ nekk am logiciel boo xam ne soo amee salaire si biir nga dugal nga génne sa part mu calculer la directement avec les informations mariés pas mariés nombre d'enfants mu calculer la ñaata ngay fay impôt d'accord léegi ci kaw salaire yooyu toujours ci parce que ci la ñuy descendi di jëlu yaa ngi ak ñun wala da ngaa sedd di jëlu maa ngi fi yaa d'accord yaa ngi ñuy déglu léegi nag ñu gis ne y a différentes sortes de contrats quand même am na prestataire de service su ma jumulee CDD ak CDI est-ce que ñi nga xamante ne ñoom ñëpp maanaam si même barème bi dañ leen di calculer seen impôt sur le salaire wala ça dépend maanaam ci contrat yi la wala rek ci montant bi ak ndax tu es marié ou pas lépp li ma la wax noonu ça s'applique à tout le monde maanaam barème bi ma lay wax ak réduction bi ma lay wax ci même barème bi lañ koy ci même en tout cas kii bi lañ koy appliquer c'est pas parce que kii CDD la am salaire am bi lii en fait c'est en fonction de li ngay gagner ci loolu lañ lay ak sa situation matrimoniale sànq wax naa la ko état bi du la teg loo xam ne mënoo ko lépp loo xam ne taxé lañ la ko pour comme impôt day fekk c'est en fonction de revenu yi ngay am ci loolu lañ lay taxé sa impôt bi voilà donc aussi fàtte naa préciser loo xam ne boolu buñ ko jëlee trésor public lañ ko yóbbu donc trésor public boo xam ne mooy en quelque sorte moom mooy trésorier état bi voilà donc noonu la demee na ko foofu lañ koy yóbbu di jëlu
DJ Lou. Allô, oui. Waaw Aïcha. Waaw, d'accord. On parle des salaires ici au Sénégal. Impôt sur le salaire, waaw. Impôt sur le salaire. D'accord. Fatou, impôt maanaam dafa mel ni impôt su ma la ko mën a tënkee impôt maanaam àq la. comprendre nga ak yelleef la maanaam yelleef ni doomi aadama la comprendre nga ngay salarié wala ngay voilà mais Fatou Sénégal fii nii est-ce que moom monsieur Baldé moom xam na bu baax fu may waxee ñaata nit ñoo fii liggéey weer bu dee pour ñu am seen salaire c'est tout à fait problème comprendre nga am seen salaire maanaam duñ leen fay di fay ñaa ñoo leen dul fay ñi leen employé du ñu mën a fay impôt ñi leen employé ñoo leen dul fay waaw ah loolu foog naa loolu beneen problème la te amuñu jotuñu seen xaalis te bu ñu fay rek ñuy fay impôt ñaata milliers sénégalais fii la loolu mooy problème bi la est-ce que si wàllu boobu noonu impôt yi demee mu ngi dox wala ñoom ñu ngi seet bu baax ci loolu waaw di wax ni comme Fatou nu ko waxee xam nga citoyen bu nekk da nga war a xam say droit ak say devoir bu fekkente ne yow yaa ngi yëngu ci benn entreprise ñu bañ laa fay sa salaire donc dañoo nekk réew boo xam ne réewum droit la donc am nga possibilité dem saisir tribunal du travail parce que aussi nekkul loo xam ne inspecteur wala direction générale des impôts et domaines moo koy gérer ñoom lu ñuy gérer mooy entreprise boobu noonu dafa am ki ko moom entreprise boobu noonu day fay l'impôt comme yow salaire bi ni ngay fay l'impôt donc loolu moo tax affaire retard paiement salaire wala boobu beneen domaine la boo xam ne dëgg yàlla foofu feneen ngeen koy lijjantee donc nii la demee waaw léegi man dama bëggoon xam ñi ci marché yi ñi wala soit ñi nga xam ne dañuy wax seen ay boutique dañuy jékki-jékki rek ñu tëj leen te boo leen laajee ñu ne fay nañu impôt bon léegi nag sur ce coup là ça sera demain lañ ciy xuus fii on reste uniquement voilà sur li nga xam te ne mooy salaire yi impôt sur les salaires comme ni ñu ko waxee rek au début mais dinañ xuusani parce qu'on a toute la semaine pour parler vraiment de tous les impôts mais jour bi nekk rek dina am pàccam du dëgg donc nag tey ji aussi ñu bëggoon a xam rek est-ce que salarié bi moom xam na par exemple liñ koy dagg en tant que impôt ban njëriñ la am si moom ban njëriñ la am si moom. voilà mu nekk question bu am solo. xëy na sax laal naa ko tuuti sànq. parce que impôt nee naa leen sànq natt la. mun am na différence tuuti ak li ñuy woowee taxe. par exemple taxe day mel ni impôt boo ko joxee. maanaam amul contrepartie. contrepartie bi am na mais indirectement. maanaam nekkul loo xam ne da ngay yóbbu sa impôt fay ko ñu ne la am lii lañ la fay comme contrepartie en quelque sorte contrairement à taxe par exemple taxe boo xam ne yow nga yor sa oto nga jël autoroute à péage bi boo yeggee ci kii bi da ngaa war a fay boo fayee ñu ne la jëlal maanaam loolu contrepartie c'est direct boo fayul mënoo koy utiliser donc boo fayee nga utiliser bokkul ak impôt impôt nag boo ko fayee maanaam yow mën nga bañ a gis sax utilité am mais dafa nekk loo xam ne c'est charge publique état yi yooyu xaalis boobu loolu foofu lañ koy utiliser wax naa ko sànq bu ñu lebee état bi day bari lu muy leb pour mën a jël kii chantier am lu tax ñuy leb c'est parce que tout simplement l'impôt bu ñuy fay mais day tollu moment boo xam ne lu ñu bëgg a def maanaam nguur gi lu mu bëgg a def amul xaalis boobu noonu pour def ko te nag impôt bu muy recouvrer maanaam mënu koo def à l'avance yow nga war a fay impôt xam na ñi tant que yaa ngi en activité da ngaa war a fay impôt yow nga état bi par exemple jël xëy benn jour parce que dafa soxla xaalis dagg sa impôt fii ak 5 ans par exemple loolu du ko def mu xool lan la war a def xam ne ni fa mën na leb su lebee au fur et à mesure boo xoolee bor yooyu noonu day am bor yoo xam ne yu ñu leb en 2000 temps Ablaye Wade ñu ngi koy fay ba léegi ay bor yoo xam ne dañ koo leb temps Abdou Diouf ñu ngi koy fay ba léegi bokkul ak yi ñuy leb ci temps Macky Sall kon ñu xanaa dañoo nag di leb di fay rek ñu koy fayee di jëlu waaw non je comprends Baldé c'est-à-dire il faut xam nga c'est-à-dire Sénégal fii mënuñu fay ay impôt di tagg suñu salaire di fay ay impôt pare ñeneen yi boo
boo paree ngeen naan non dañu leb xam nga boo lebee il faut nga fay d'accord boo lebee il faut nga fay mais mënoo dagg salaire sénégalais chaque salaire nga dagg sa nga da ngeen fay impôt boo paree ñu dégg ay milliards sakki na diw sakki na milliards sa diw sakki na lii diw sakki na lii alors suñu njëriñ impôt yi ñuy fay impôt yi ne ana njëriñ suñu fay impôt parce que yow ngay fay impôt peut-être pour participer à sénégalais c'est normal c'est obligatoire nga fay sa impôt mais nga fay impôt nga dégg benn nit kii jël na wàllu yoo xamante ne ay millions ay milliards ba pare yaa ngi continuer di fay impôt yaa ngi continuer di fay impôt bu ñëwee ngi ne non dañu leb loolu la ñuy fay bon mais attends c'est quoi le problème en fait c'est quoi le problème ne où tu es au Sénégal di jëlu non mais c'est comme ça si yow bu fekkee dañuy fay impôt d'accord on doit payer les impôts d'accord mais li ñuy fay impôt maanaam nañu Sénégal fu ñu am jafe-jafe fu ñu am problème nañu fàtt yooyu nañu liggéey Sénégal maanaam nañu fàtt ay problème fu ñu am Sénégalais bañ a am difficulté mais dañuy fay impôt chaque jour ngay dégg diw sakki na lii diw sakki na lii diw sakki na lii alors que yow yaa ngi continué di fay impôt ñuy dégg sa salaire rek mais c'est quoi le problème d'accord di jëlu xam naa moom. noonu tam tey man c'est que bu mu defee tout blanc. dama yaakaaroon ne tey moom c'est la paix mais gis naa ne moom. non mais c'est normal xam nga yooyu question Fatou dafa am solo. moo tax administration bi dafa war a continuer véritablement di sensibiliser population bi. c'est vrai ñu ngi wax ay diw luubal na xaalis gauche à droite. mais à un moment donné aussi il faut que ñu taxaw xool parce que. xam nga moom loolu laay waxee souvent pour un homme de la rue boo xam ne mu ngi ci mbedd mi loolu lay dégg ñu ngi sàcc xaalis bi ñu ngi luubal xaalis bi mais aussi dañoo war a poser le pour et le contre maanaam xaalis bu ñuy leb expliqué naa la lu tax ñu koy leb c'est parce que tout simplement day fekk maanaam lu ñu bëgg a def amuñu ko amuñu koppar bu toll noonu pour mun ko réaliser moo tax ñuy leb te bu ñu lebee aussi ñun citoyens yi dañoo war a xool est-ce que xaalis l'impôt bu ñuy fay est-ce que amal nañ njëriñ justement mooy question DJ Lou parce que tout simplement yow yaa ngi fay impôt chaque année te yaa ngi dégg état bi mu ngi leb ay milliards mais bu fekkee ne loolu noonu yow gisoo ko dalay métti moo tax administration fiscale bi mu ngi ci def ay communication souvent te aussi du administration fiscale bi maanaam moom xam nga ñoom ce sont des techniciens ay techniciens lañu ñoom du ñu wax xaalis bi fu ñu koy utiliser ñoom lenn lañ leen sant mooy état bi dafa soxla xaalis indil leen état bi xaalis léegi bu ñu ko indilee xaalis bi ñoo xamante ne par exemple maire bu nekk commune bu Dakar commune comment dirais-je bu Dakar Plateau par exemple wala maire bu nekk Kolda moom moo war a expliquer wala ay services am ñoo war a expliquer xaalis bi fu ñu koy ci seen sensibilisation parce que aussi pour que population bi am en tout cas motivation pour fay impôt bi il faut que ñu xam seen xaalis bu ñuy dugg bu fekkee ne dangaa ñëw par exemple en tant que maire nga ne xaalis bu ñuy fay impôt tali karo bii laa fa defar pavage bii laa ci def xaalis bu ñuy fay impôt l'école bii laa ci defar xaalis bu ñuy fay impôt état bi tali bi la ko def centre de santé bi la ko def et cetera te loolu aussi comme dijee lu ñu ko waxee bon nekkuñu fii di fay rek nekkuñu fii di leb rek sans pour autant ñu réaliser gis nañu fii état bi réalisation yi muy def boo xoolee par exemple TER bi suñu xaalis la gars yi nee nañ moomuñu ko. non ñun ñoo ko moom. kon baax na xam naa xëy na loolu dinañ ci ñëw beneen waaw dinañ ci ñëwaat temps bi bu ñu ko permettre. loolu boo xoolee par exemple ñu ngi désengorger en tout cas ñu ngi def le tout pour que circulation bi nekk fluide bañ a am embouteillage. bu ñu xoolee ñaata autopont lañ fi defar. te loolu ay koppar moo ko defar. suñu xaalis la loolu c'est une fierté. bu fekkee ne yow li ngay natt. yaa ngi gis fu muy ku koy teggi. ku koy teggi mooy. kenn ku dul ñun parce que talier ñun ñoo koy jëfandikoo terre yi ainsi de suite ak BRT bi ngay gis yoo xam ne su paree aussi dina arranger population Dakar bi bu baax a baax donc noonu la fa demee journaliste d'accord monsieur Baldé merci beaucoup journaliste quand même pas li ngay wax ni loolu suñu xaalis sax c'est une fierté pour ñu gis nañu tamit le président de la République est en train de travailler là on n'en disconvient pas mais li ngay wax ni bon defar na lii suñu fierté là d'accord mais chaque fois aussi yaa ngi dégg tamit diw sakki na diw sakki na li et du am man foofu mooy sam problème voilà xam nga man non tey am na kaa tamit man affaire sàcc bi mënuma cee wax ndax amoo ci preuve lu tax man awma ci preuve te léeg-léeg boo ko waxee da ngay gis fi nii ñu ko wax fekk fu ñu ko teguñu ko ci fenn boobaa yoon moo lay topp bu la yoon topp nag ñëw émission kaay yoon dina topp moom am na ci internet bi laa ko gisee boobaa nekk problème xam nga sooy wax dara day fekk nii am na ay firndeel am na ay
ay preuves yu leer nañ. par exemple xam nga la plupart Sénégalais yi dañuy def souvent erreur. maanaam rapport su épinglé nit rek ñu ne diw sàcc na sans pour autant ñu xaar. xam nga rapport bu la épinglé. ay procédures ñoo ci war a topp. ministère de la justice dañoo war a topp kaa ba xam xool ndax effectivement yow. li ñu la tuumal yow yaa ko def. boo ko defee ñu boo ko defee mais nekkul par exemple cour des comptes épinglé na rek. que yow de sàcc nga et tout ça. mais loolu noonu tamit il faut que ñu expliquer ko population bi. il faut que ñu expliquer population pour ñu comprendre. Cour suprême lu ñuy wax xam nga lu tax ñuy def rapport yooyu ñuy épinglé. par exemple tey nga war a def sa émission. war a am sa budget bi ngay dégager. nga génnee ko sans pour autant mu am traçabilité. Cour des comptes loolu lay xool bu fekkee ne amul trace rek moom day am xel ñaar. xelam day ñaaw. day daal di ñaaw day daal di ñaaw. moo tax mu ne lii ak lii xaalis bi ni nga ko defee leeruma indil ñu ay leeral. donc loolu la. loolu la pour suñu impôt yi léegi di jëlu lu ñu desee ci temps bariwul xam naa suba di nga am occasion xuusaat ci sa sàccam koogu noonu yow tey kaa nga voilà mais effectivement ci li nga xamante ne mooy impôt salaire yi pour ñi nga xamante ne ñu ngi fayee ko aussi ñu jëlee si njëriñ mooy maanaam dañuy gis ne aussi da ngay cotiser caisse de sécurité sociale da ngay cotiser IPRES loolu yëpp ci impôt yi la bokk. bon yooyu bokkul ci impôt bi. par exemple boo cotiser ci caisse de sécurité sociale. loolu beneen wàll la quoi. da ngay gis cotiser ci wàllum IPRES. boo xam ne boo génnee retraite dinañ am diñ la. IPRES di la fay voilà IPRES lu lay fay. loolu bokkul ak loo xam ne. maanaam sa natt lay doon sa contribution lay doon pour. en tout cas de développement moo xam ne dañ koy yóbbu ci gafaka mooy budget état bi. d'accord léegi nag dañuy dem afficher benn phrase xëy na dina rejoindre li nga xamante ne moom nga nekk di wax wala sinon rek di jëlu dinañu wax moom lan la ci xalaat wala la oreille donc ñu dem xooli suñu phrase bi nga xamante ne ci wàllu l'impôt bi lay wax bil bu fekkante ne jàppandi na voilà j'aime payer des impôts lorsque je paye des impôts j'achète la civilisation. di jëlu. oui liir nga ko. liir naa ko voilà la oreille kii nee na moom dafa bëgg di fay impôt kii moom citoyen bu baax la melul di jëlu moom dafa bëgg di fay impôt parce que gis na ni bu fayee impôt rek xam nga mu ngi jënd li nga xamante ne moom mooy civilisation mu doon nag lu important ci lu am solo ci état naka ngay jàngatee li nga xamante ne moom mooy donc citation bi. waaw effectivement wax na dëgg. parce que bu fekkee ne dañoo bëgg notamment réew mi développer avancer. voilà pour li il faut que ñu jàpp si. ñu jàpp ci combat bi jàpp si combat bi. maire buy jaay caaf yi salaire bi ku am milliards parce que sànq wax naa ko ni nga toll à chaque fois barème bi boo xoolee article 173 bi am na barème koo xam ne day gagné ay millions maanaam lu muy fay moo ëpp foofu que yow mii di gagné par exemple ay 500 000 comprendre donc ku nekk dafa war a cotiser ba xam ne carrément moom vraiment participer na yow li ngay joxe sa dërëm bi ngay joxe ak kuy joxe million yéen a ci yem parce que ku nekk li mu mën loolu la état bi di ko laaj donc situation bi j'ai beaucoup en tout cas aimé macha allah comme ni ma ko waxee sànq rek impôt dafa nekk loo xam ne man pour man maanaam boo koy fay fierté la war a doon ci yow la fierté la war a doon ci yow li ñuy jëlee suñuy xaalis di joxe xadiya noonu la ñu war a def pour fay impôt bi parce que administration bi soxoru ci am na benn professeur bu doon wax ni en fait doo dem fay impôt di reetaan mais fexeel ba bu ñu la fayloo impôt ngay jooy parce que waaye comme li ma wax parce que bu fekkente ne yow fay nga bu xam nga ni dangaa war a fay demal nga fay mënoo reetaan parce que chaque fois booy génne xaalis dafa sax si xol mais xamal ni aussi boo fayul état bi dina ñëw nga fay force ba pare teg la si ay pénalité loolu laa doon wax te loolu dina gën a métti si yow donc di nga jooy parce que da lay métti donc balaa loolu moo tax ñu ne il faut dangaa war a fay impôt donc mënoo ko fay ngay reetaan mais fexeel ba bu ko fay di jooy aussi di jooy voilà d'accord loolu di jëlu la oreille waaw c'est important lu mu wax c'est important comme lu mu wax rek impôt moom c'est obligatoire c'est norme aussi di jëlu yaa ngi fay l'impôt
waaw ma xam ne Sénégal yi bu nekkee buy liggéey kay di nga war a fay impôt. kon baax na. waaw buy fay impôt mais man damay fay impôt ci sama njëriñ impôt man loolu laa gëm de li ngay fay nga gisoo sa njëriñu impôt yaa ngi nii def tout blanc di fay impôt keneen di fay impôt Sénégal yëpp fay impôt ba pare duñu gis njëriñ bi ça mooy loolu golo di béy baaboo di loolu kay moom loolu c'est pas ça c'est autre chose. mooy gis njëriñ bi seulement bon di jëlu gisoo njëriñ bi yow. xam naa da koo xeeb. da koo xeeb mais yaa ngi gis njëriñ bi bu baax a baax. waaw na continuer loolu yàlla loolu la ñu ñaan loolu la ñu ñaan ba ñu ñëw bépp Sénégalais ba ñu fay impôt. da ngeen comme que yow yaa ngi ci comme télé sénégalais yi la. dañ lay seetaan donc dañ lay ñaax. ba somon naan ko kii di jëlu seen l'impôt. waaw boo leen ko fayee. vraiment dinañu gën a avancer dinañu gën a développer. dinañu gën a permettre nguur mi en tout cas mu mën a def liggéeyam. voilà. d'accord ñu gis ne aussi nag des fois am na ñoo xamante ne dañu naan dañ leen a exonéré. ci wàllu boobu noonu naka la ñuy décider ne par exemple Fatou dañ ko exonéré du fay impôt lan mooy waral loolu. non loolu yëpp comme ni mu ko waxee dañ koo tënk ci code bi. ci code bi lay nekk koo xam ne dañ koy exonéré. dafa am ay conditions yoo xam ne yooyu ñoo tax ñu lay exonéré. comme yéen par exemple képp koo xam ne actif nga. te xam nga loolu moom dinaa préféré ñu wax ci suba ci wàllum TVA bi. TVA bi d'accord parce que foofu la exonération bi gën a kii parce que foofu la ñu ay affaire don et tout ça. exonération yu wàllum boobu. ci wàllu boobu noonu lay dem d'accord mais salarié yi. donc amul kenn koo xam ne dañ koy exonéré. ngay liggéey te booy liggéey. da ngay fay da ngay fay da ngay surtout salarié yi dañ lay retenue à la source lañ koy def. maanaam boobu moo gën a yomb moom. parce que boobu comme que dañ koy viré balaa ñu koy viré ñoom dañuy jël seen wàll. daal di kii waaw te duñ la sax tàggu. voilà donc duñu tàggoo sax day ñëw rek jël. duñu tàggu parce que lu wax naa leen ko c'est obligatoire. c'est obligatoire en tout cas donc boo ko fayul. par autorité gars yi dañuy ñëw nga fay ko force. donc loolu. ñu xam ne ni salaire yi duñ moo tax duñ ci kaas. su jotee rek ñaan dañ koy dindi bon ñu gis ne aussi du punition mais juste un devoir de citoyen nga jël ci li nga xamante ne yaa ngi koy am nga dugal ci keesu état yi comme ni nga ko waxee donc ci trésor public yi pour que mu mën a am aussi c'est juste un investissement ma noonu laa ko mën a gisee retour sur investissement bi mooy li nga xamante ne di nga ko am si sa confort ci sa dëkk yokk sa bien-être même si di jëlu nee na moom sentir gu ci boppam à 100% mais lépp mu nekk rek ci sa bien-être ci sa confort ci fi nga xamante ne donc foofu nga dëkk donc ñu mën ko gisee noonu ñu bañ a gisee ne rek c'est une punition c'est un calvaire parce que Sénégalais yu bëri noonu lañ koy gisee donc il faut que nit ñi changer seen mentalité par rapport à l'impôt ñu xam ne comme ni ñu ko waxee obligation la c'est un devoir comme ni ñu amee ay droit nag di ko laaj suñuy devoir aussi dañu war di ko matal donc bépp citoyen rek na jàpp ne li ngay fay impôt sa participation la pour le bon fonctionnement de ta cité su dee bu fekkante ne noonu lañ ko mën a waxee léegi nag comme ni ma la waxoon rek 1 heure de temps la ñuy am pour yaatal comme il se doit dafay daal di metti mais bon tu seras avec nous aussi demain pour continuer dans la même logique ci impôts yi comme ni nga ko wax exonération yi ak les entreprises aussi ak yeneen i xeetu impôts yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy fay d'une manière ou d'une autre sans s'en rendre compte parce que booy fay mburu booy jënd mburu sax yaa ngi fay voilà xam naa suba dinañ ci gën a xuus donc di jëlu ma bàyyi la nga tàggatoo ba suba. merci inchallah monsieur Balde day ñëwaat suba donc garaawul dégg nga. waaw amul problème inchallah di remercier téléspectateurs yi rek di leen jox dig daje suba inchallah même chaîne fii sunu Label TV di leen remercier bu baax a baax di leen jaajëfal encore une fois. merci beaucoup di jëlu qui n'est pas encore satisfait de son retour sur investissement des impôts la oreille. waaw mais bon maa ngi tàggu suñu mbokku téléspectateurs yi di wax ni macha allah ñi nga xamante ne jotuñu woon fay impôt nañ ko jéem a fay parce que aussi tamit am na loo xamante ne moom lay jariñ ci réew mi donc mais tamit nit ñaa ngi jooy parce que nee nañu étalé wuñu salaire yi comme tu as dit tout à l'heure ñoom dañuy xëy rek dagg leen te dama ci waxtaan ak ay nit donc gisuñu ci seen bopp ñeneen ñi si aussi tamit ñi ngi jooy ne Sénégal lépp rek ñu ngi koy dagg ci biir réew mi te ñoom fu ñu toll rek ñu ngi fay impôt donc gisaguñu seen bopp ci li nga xam ne mooy impôt bi donc nag ku nekk rek da nga am sa gis-gis personnel mais lu ci mën am rek nañuy fay impôt ci yoon waaye tamit bu ñu fayee nañ ci gis suñu bopp dafa nekk loo xamante ni dañ koy bëgg yàlla na Sénégal ñëpp am jàmm mooy joxe rendez-vous ci kanam ak seen émission Sunu Buzz à 17h incha allah.
voilà Fatou di leen remercier bu baax ci invitation bi en tout cas mbégte la ci man ñuy waxtaan ci wàllum fiscalité parce que moom moo yore réew. donc ni ñu ko waxee rek citoyen bu nekk dafa war a fay impôt. te chaque fois su ko fayee dafa war a xam fan la ñuy def xaalis boobu noonu loolu de maa ngi interpellé képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci politique bi di daal di sensibiliser parce que loolu nekkul rôle état. donc di leen wax ni comme ni nga ko waxee affaire salaire yi. xam naa loolu samay xaritu enseignants yi. di leen nuyu au passage dem ci bëri ay xarit. à chaque fois ñoom dañuy kaas ñu ne état bi lu ñu leen di dagg ci impôt dafa bëri. comme ni ma leen ko waxee rek. xam nga loolu noonu xam naa dinañ jël benn émission après bon. puisque kii nañ léegi nañ jël benn émission ñu waxtaanee ci wàllum thème boobu noonu. voilà aussi di nuyu képp koo xam ne ñu ngi ñuy seetaan di nuyu suñu maire Kolda Mame Boye Diao. nekk koo xam ne mu ngi def liggéey bu am solo fële ca Kolda. yéen a ngi fay seen impôt Kolda bu baax a baax. ñu ngi te yéen a ngi gis liggéey bi kon baax na. donc di kontaan si yéen et puis merci à très bientôt. d'accord donc mu nekkoon li ñu leen indiloon tey muy les impôts ñu koy wax ci olof en tout cas l'impôt comme ni ko suñu maam yi doon waxee ñu nar a waxtaan ak yéen nag toute la semaine maanaam pàcc yëpp dinañ ci dugg dinañ ci ànd ak ay spécialistes ñu seen xel màcc en tout cas ci fayum impôt tey nag ñu doon dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur Papis Demba Baldé di fiscaliste suba aussi moom moo ñu nar a accompagner ñu gën a xuus ci li nga xamante ne moom mooy donc impôt yi ci beneen wàll di leen di jaajëfal bu baax a baax nag di leen di remercier di leen di wax aussi gis nañ seen message d'encouragement ak de félicitations yi ngeen ñuy envoyé à l'endroit de Sunu Label TV comme ni ñu ko waxee rek nee nañ nous sommes une télé boo xam te ne on fait autre que ñi nga xamante ne moom la ñuy gis parce que on parle des choses yoo xamante ne ça sert aux Sénégalais et pas toujours en tout cas de la politique bi nga xamante ne actuellement moom moo occupé tous les esprits donc merci beaucoup pour ça di leen di wax aussi amin si seen ñaan yi di leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di fàttali rek ne yéen a ngi donc sur la chaîne leader Sunu Label TV ak émission bi ñëpp di xaar sunu kaay yi 10h ba 11h tous les jours lundi ba vendredi ngeen mën ñu suivre aussi en live ci Facebook ak bien sûr ci rediffusion yi ak bépp réseaux sociaux ci kaw loolu nag ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje suba incha allah à la même heure.